képp ku koy def ñu bayyi dafa wax sax né ku ko jot rek nang ko jox ci soppé yi du lo xamné bayyi dafa wax nañ ko neub sax mu né cheikhou tidiane moko ko jox mu ba sara ci muslu way rek mu né guerre mondiale bi mujj mom bayyi mo dafa defone istikhar don laj cheikhou tidiane yonentou bi nako lan mom lañ wara def ba guerre mondiale bi du xam mu fomm yonentou bi nako ci jaran nako guerre mondiale mom yalla xass nako dogal fokk mu am ci suba ga mo defat istikhar wala gannaaw ga mo defat istikhar ne ko cheikhou tidiane comme yonentou wax na guerre mondiale bi fokk mu am lan la nit meuna def ba mucc ci cheikhou tidiane nako man sumay talibé liñ bari ci aduna ji ta aduna bi ta takalé ko te houti ay façon ma ngi len de xaré ci fukki khul wala at ak ben yohand ak ben bune bismillahir rahmanir rahim bo démé bay teud nga xane hub nga sa buntu ba teud ci sa lalbe bala ngay nelaw nga jangou ko ko defé ngane nga hene ci sa bop mucci ak sa njabot gor jigen mag ak ndaw fuñ mëna ne kum mëna doon say xarit kum ci mëna doon cheikhou tidiane nako wax ko nako suma talibi yeb lool la len di wotto baye mu ne mom kenn mom mu ne bim ko ki mu ne man kenn mako daan jang pour houtu len ci yeen ñep soppe yi legi nak joxna len ko ndigal lango ku ci dajé sa morom jox ko ko lool la baye wax ku dajé sa morom jox ko ki ngeen diko def ko xam képp ku ko jang ci guddii néna lépp luy lor mbindeef loram mbindeef man ta agati ci yow xat xat bo xam buñ nar ci jëm ci yow yalla dana la ci mussal kon joxna la ko sifawlu ak xam ci seen ngir papa jaw ñoom ko bëgg nako jëriño inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.